bicycle bi gaay tay ha neena de ba wallahi xolal pour l'instant xam nga ñoo nga relax touti quoi c'est tu geej bi xam nga ni ngon ma bi ni xam moy lo do mais day neex bila esa ni ma ngi sant son bob nice be sama gaay ah xolal xolal mais nak gaay xolal ñom dañuy selfie quoi